baax a baax di commencer ak édito bi peut-être fi nga xamante ni foofu nga ko daal di jële am réew lan moo ko mën a daal di doxal ak réew nan lay daal di doxee ci lu soxal wàllum assainir ci aspect yëpp. Khalifa maa ngi lay nuyu dafa am kàddu yoo xam ne xëy na. bu ñu orienté jëmale ko ci ku mu man di doon. mun na laa bañ a neex bu fekkee jëloo ko ak philosophie bu fekkee accepté woo la réalité parce que ce qui se passe tey au Sénégal man yàggoon na bi ma nekkee Sen TV bi ko doon alerté naan leen yéen way taskatu xibaar yi yéen a ngi daasal seen bopp paaka boo xam ni ëllëg yéen a ciy rendi seen bopp parce que yéenay wax nañu assainir milieu bi alors que milieu bi ci biir la tilimee yéen a ko war a fóot ci seen biir bi ñuy dem palais de la République di négocier ji ak Macky Sall di waxtaani y avait des journalistes mais des journalistes patrons de presse yi nga xam ne bi ñu demee li leen arrangé la ñu waxtaan tënk ko ci code de la presse bi ñu tenir ko en considération alors rendre ñu compte ñeneen ñi nga xam ni ñu ngi évoluer ci biir milieu bi te duñu ay patrons de presse condition journalistes yi jamono jooju journaliste boo gis mu ngi veiller mu ngi xalaat pour liggéey ci benn organe de presse bu mag non seulement amuñu accès ci organe de presse yi mais mu am benn mutation rapide bu jóge ci analogie ñëw ci numérique presse bi dawul ànd ak numérique amaat beneen mutation bu jógee numérique dem digital média bi ànduñu ak digital bi ñu ñëwee digital xale yi ko teel a découvrir dem créer seeni ay contenu bopp ñii di def ay vidéo ci télé yi ñii di dagg ay vidéo ay séquences ci journal yi ak ay vidéo de télévision ay vidéo conférence de presse di joxe seen avis dem ba loolu permettre leen ñu créer ay page yoo xam ni dañu imposer seen existence ci milieu bi ñenn ci ñoom doon ay journalistes di traiter information ñenn ci ñoom duñu ay journalistes mais am nañu contenu donc ñu ngi ci biir milieu communication digitale waaye loolu lépp bi ngay alerter patron de presse yi doon ay journalistes doon négocier ji ak Macky Sall nanguwuñu la déglu par contre man daanaa wax ak sama xarit Daouda Mine ci carte de presse yi ñuy dagg ay vidéo yi nga xam ne damay attaqué loolu di ko yónnee que Mansour daf lay attaqué dama Daouda Mine ñu bokkoon benn rédaction Futurs Médias moom mu xam ni man du ma ennemi am te moom mu xam ni man xaritam la man ma xam ni moom sama xarit la mais dafa am démarche bu ñu comprendre boo xam ni gaawul ñu gàttandu ko sentiruñu bi ñu jógee analogie dem numérique sentiruñu bi ñuy jógee numérique dem digital avant ñu koy comprendre nit ñi nekk ci milieu bi nga xam ne mooy tasu xibaar ñu le journalisme communication daf ñu devancer bu yàgg mais communication digitale ñi ko yor di ko manipuler ce sont pas des journalistes mais ay créateurs de contenu lañu découvrir ay abonnement daanaa ko wax bi ma nekkee Sen TV naan leen dafa am benn patron de presse boo dul gis virtuel boo xam ne li muy fay moo ëpp li organe de presse yi nekk Sénégal di fay journalistes yi li muy traité journaliste moo gën ni organe de presse yi di traité journalistes yi kon ci kanam tuuti waxuma la xale yi créer ay contenu te duñu ay journalistes te mënoo leen a ràññee ni ñooñu duñu ay journalistes dañuy dem ba mujj yéen ngeen def leen ay rival yoo xam ne ñoom dañuy mujj bokk ci seen biir par la force te yoon doo leen ci am pexe bi ma leen ko doon wax mënuñu woon a comprendre parce que boobu ñu ngi doon wax naan pourquoi Moustapha Cissé Lo di dem parlement CEDEAO di yóbbu ay ñaaxarañ la mën leen bàyyi leen ñaaw mu def liggéeyam parce que ñaar du journaliste mais il a créé benn contenu boo xam ni digital moo ko permettre et daf ciy gañ a dundam yow journaliste boo amee complexe loolu parce que politicien bi li muy cherché tey inaugurer pont moo gën a yomb politicien bi inaugurer canal parce que pont ñëpp koy seen canal kenn du ko gis ci suuf lay nekk mën leen politicien bi nag moom soxlawul kii journaliste wala kii professionnel la mais ki ko mën a vulgariser moom li muy def loolu moo ko amal solo foog ñu accepter leen ko bu leen Macky Sall woowee laaj leen Macky Sall kan lay waxal ki am contenu lay waxal wala journaliste bi lay waxal mais bëgguñu ma woon a dégg code de la presse bi gouvernement bi sukkandiku tey di ci jël ay dogal ñen ñoo ko def Macky Sall def ko de il l'a fait avec les journalistes ñu def ci ay atelier
def ci ay séminaire trouver ci ay solutions exiger carte de la presse ak yeneen jamono ji nga xamante ni bii respecté wuñu convention collective bi nekk en même temps ci biir code de la presse bi ma ni leen mënoo leen a exiger nit ñi carte de la presse te exiger wu leen patron de presse yi ñu respecter convention collective salaire minimum 200 et quelques mille di jox journaliste bi frais d'émission buy voyager di jox journaliste bi 13e mois di jox journaliste bi avance tabaski di jox journaliste bi attestation de congé mu koy déposer ci ambassade yi di am ay visa di jox journaliste yi cotisation IPRES di cotiser journaliste yi caisse de sécurité sociale impôt sur le revenu yi ñuy tagg ci salaire journaliste yi ñu koy verser comme ni mu jaadoo mais yooyu yëpp amul mën leen ëllëg paaka bi dina wëlbatiku contre leen te doo leen ci rendre compte te beneen nguur bu mu mën di doon bu du woon nguuru ñoom Ousmane Sonko itam paaka bi dina wëlbatiku contre leen parce que ñoom ñoo daas paaka bi ma leen ko doon wax ñan ñoo nekkoon doon représenter médias yi seuls les patrons de presse ak ay benn organisation syndicale comme ay convention des jeunes reporters comme ay SYNPICS bu dul loolu ay patron de presse journaliste donc ñoo fa nekkoon mais patron de presse journaliste bu demee lu mu bëgg défendre intérêt journaliste bi entreprise am moo ko gënal journaliste bi donc li muy xalaat mooy protéger organe de presse am loolu moo tax bi ñu waxee aide à la presse ak yu mel noonu ñu koy xëccoo at yi passé la nga doon dégg am naa rajo am naa télé am naa quotidien am naa site internet kii nga xam ne benn quotidien dong la am li ñu ko joxuñu ma ko kon ñu ngi doon xëccoo ci xaalis waaw déjà loolu la jikkoon a bàyyi xel mais bi ñu doon xëccoo xaalis aide à la presse bi dafa am ay chartes yu ko tënk dañu leen wax ni bu ñëwee da ngeen ci yeesal ay matériel yu taskatu xibaar yi di liggéeyee da ngeen leen ci yóbbu ci ñi nga xam ne dañu bëgg a compléter ay formation ngeen fayal leen ay formation nañu ma wax ci organe de presse yi kan moo ci jot aide à la presse jënd ay jumtukaay yu bees pour les journalistes wala mu fayal benn journaliste benn formation amul ça n'existe pas léegi nag bi nga xam ni ku mel ni Mansour Diouf ak ku mel ni Kanel Ahmed Aïdara mu ngi fàttali bëgg démb depuis 2017 laa ne Ahmed Aïdara Ahmed moom ko génn nañu ci analogie ñëw numérique duñu fa yàgg digital la ñuy jëm bu yóbboo ñu teel a créer suñu yëfi bopp pour ëllëg gi si biir day nekk benn géew boo xamante ni bii même bu la journalisme arrangé tout tey nga dem defi leneen parce que am nga expérience te di nga mën a créer sa ay propre contenu yoo xam ne tu touche pas de la politique doo déranger kenn 2017 laa ko waxoon Ahmed fan yee passé mi ngi koy fàttali 2A TV loolu bi ma ko waxee yàgg na mais nit ñi bàyyiwuñ ci woon xel grand yi dem di défendre seen bopp journalistes yi continue di dund situation bu précaire ba am un jour digital ñëw imposé wu xale yi dem créer ay chaînes YouTube chaîne YouTube yi ñu créer ci ay chaînes Instagram TikTok ñépp di fay saa boo génnee wax naa la Xalifa am na jigéen joo xam ne dafay fayeeku xaalis xam nga ndax lan day xëy taal caméra am di filmer ay activité bi diggante bi muy yeewoo bi muy defar njëkki bi muy taal añ vidéo boobu noonu YouTube dañ koy seetaan YouTube daf ko ci fay xaalis bu bëri wax ma ñaati nit kooku naan Njaay ndaw soosu naan Njaay nangam nga xam ne jëkkëram bu xëyee dem liggéey su wàccee ñëw ci kër gi lépp lu ndaw si def ci kër gi nee na Njaay daf ko koy fay comédie la mais kooku tey ndaw soosu bu amee chaîne YouTube li mu ciy am moo ëpp li ñuy fay journaliste par mois te lan lay def bu wàccee Njaay xale yi doon nañu xeex àtte naa leen 1000 francs Njaay demoon naa marché 1000 francs Njaay togg naa lii 1000 francs parce que digital moo am benn ouverture pour permettre nit ki mu créer ay contenu pour mën ci am tout am ay revenu yow taskatu xibaar bi dañu ni la boo xësee ba dugg ci maison de la presse dootoo am benn revenu amoo droit am benn revenu bu dul bu jógee ci organe de presse bi amoo droit def publicité amoo droit uti tool amoo droit créer benn agence amoo droit lépp dañ lay protéger am na ci sax ay patron de presse yoo xam ne dañ naan la boo démissionné ci sama organe 10 kilomètres wala 20 kilomètres dootoo liggéey ci benn organe boo xam ne digganteem ak sama organe distance bi du ëpp 30 kilomètres wala 20 kilomètres loolu mooy lan jawwul ci yoon man maa jëkk a taxaw ma ni man ku yaakaar ne sama baat bii bi ma ko yàlla di jox may liggéey sa organe de presse doo nga taxoon dee nga loolu bi ma koy wax mat na léegi ay 7 ans 8 ans patron de presse bu yaakaar ne sama baat bi ma ko yàlla yi jox yow yaa taxoon dee nga
man du ma yem ci benn liggéey dinaa jaay géej gi jaay tàmbajang bayi tool yare ak jur di defi publicité di defi reportage bu fekkee wax yàgg na ñu bëri comprendre lu ñu ko woon Khalifa ñun tey bu ñu tëjoon suñu organe li noppi leen dem toogi ak sama téléphone dinaa ci am lu muy dundee par weer ca tool ya laay dem chaque jour ma def contenu bu ñu ma seetaane benn wala chaque jour ma def benn addis wala ma def benn leçon de motivation boo xamante ni vidéo bi nañ ko seetaan dinaa ci gagné lu muy dund par weer loolu du journalisme. Et même bu fekkee un journaliste moo koy def mais lui-même il a créé benn contenu de communication digitale bu ko permettre mu am ay revenus yoo xam ne organe de presse mënu ko fay. man mën naa étaler li may am ci revenu YouTube par mois est-ce que Sen TV gi ma gënoon a siiwee mos na maa fay xaaju loolu mos ma fay xaaju loolu mais yeneen xale yi nga xam ne yeneen jeunes journalistes yi ko comprendre teel a dem uti ay contenu. kan mooy responsable bi les patrons de presse ñooy responsable bi nañu waxante dëgg ñi doon yuuxu di tëb di dal yépp seen bopp doo nga leen tax di kaas mais métier bi ak corps bi taxu leen di kaas te loolu laa leen waxoon dès le début ni leen xeex boo xam ne ñépp ciy bokk li ci ñépp di bokki mooy veiller leen ci condition journalistes yi da ngay dugg ci organe de presse bu ñuy tëj ay douche xoolal équipe bi yépp ci benn douche la ñuy utiliser te am na 5 wala 6 douches loolu mooy lan nga dugg ci auto reporter ñu couper clim bi parce que journalistes yi mérite wu ñu am ay clim auto bu am clim nga dugg ci salle rédaction ñu couper clim bi nga dugg ci salle rédaction amul télévision nga dugg ci salle rédaction ñu chaîne siège yi li ñuy toog parce que bëgguñu sax nga déplacer siège bi dem ci fenêtre bi am air pur nañu ma weddi li may wax lépp ça existe dans toutes les rédactions man ñaari rédaction yi gën a ngand yépp fréquente naa bu nekk def naa fa lu ma fukki at muy groupe Futurs Médias ak groupe des médias xam naa bu baax li ma lay wax xam te ñoom journalistes yi ñoo ma gën a xam galère gi ñuy dund ñoo ma gën a xam souffrance bi ñuy dund ñoo ma gën a xam jafe-jafe yi ñuy jànkuwanteel léegi nag journalistes yooyu nga xam ne dañoo jàng ba am seen ay qualification ñëw ci patron de presse yi ñu leen di liggéeyloo te joxuñu leen benn gëdd joxuñu leen benn valeur joxuñu leen benn considération ñoom bu ñu gisee benn opportunité boo xam ne dina leen permettre ñu gagner seen vie te duñu am benn problème Khalifa dañuy dem ci côté boobu noonu loolu moo sabab boo gisee chaîne digitale yi bëri loolu la am na ñoo xamante ni bi ay apprenti la ñu woon ay chauffeur camion la ñu woon ci fa ñuy toog ci seen i ay oto la ñuy toog di def ay vidéo mu nekk contenu il faut ñu xàmmee nag journaliste yi qui fait le journalisme ak kiy def benn contenu digital boo xamante ni bi fi évolution digital toll moo ko permettre mu koy def mag di ban chaîne moo ko ëpp doole fii actuellement ci chaîne de télévision yi nekk Sénégal benn est-ce que journalisme lay def Doudou fait vidéo ban télé moo ko ëpp la doole ci YouTube bi est-ce que journalisme lay def est-ce que li muy def dafa concerner directement ministère de la communication wala ministère de la culture la concerné moo tax yëf yi dafa mat a bàyyi xel wax ci dafa am ñu mu concerné ak ñu mu concerné wul ñiy tëb di dal xam nañu seen responsabilité ci yëf yi kuy njël yu jooy yaa xam la ngay jooy bu xol xasanee ba mat a wokk du wokk ndax baaraam du ko jot loolu mooy benn côté bi nga xamante ni bii ñoom ñoo daas seen propre paaka pour rend ci seen bopp beneen côté bi ci des muy côté gouvernement bu Sénégal soyons logiques et honnêtes amul benn ministre fii Sénégal amul benn ministre bu mën a taxaw ni Sen TV nekkul ci règle ci existence non dañuy caaxaan dañuy waxante dëgg doomu nag mënoo taxaw ni le quotidien nekkul ci règle ci existence mën nañoo bañ a nekk règle ci impôt ok mais émettre wala nga parution ci te nekkoo ci yoon loolu amul ban ministre moo mën a taxaw ministre Aliou Sall mën naa taxaw ni Sen TV existé wul non mën naa taxaw ni Sen TV nekkul ci règle non mën naa taxaw ni le quotidien nekkul ci règle je suis désolé kay bi ñu xoolee média enregistré MDS ñu confirmer leen télévision label Média Plus label Média Plus groupe Mourchid Communication groupe Walfadjri RDV TV RDV TV nan la mën a nekk règle de te DTV nekkul règle c'est paradoxal E-Média Origine SA mooy 2STV
Promo Consulting Group, Groupe Futur Média, Global Média SA, RTS mais yii mënuñoo nekk ci règle Sen TV nekkul ci règle. waxuma règle impôt waxuma fisc de règle pour émettre dafa am lu sew lu ci am nag dafa am benn page bu ñu bàyyi pour nit ñi dem def fa seen enregistrement question bi mooy est-ce que defante. taxul Bougane binduwul wala Madiambal binduwul wala Maïmouna Ndour Faye binduwul ça c'est possible. lu sew la lu ci am. question bi mooy est-ce que bindu nañu mais bu fekkee bindu nañu. amul benn ministre mën a taxaw ni ñooñu nekkuñu ci règle wala sañu ñoo émettre te xoolal bu ñu leen jéemee tëj ndax lii ndax situation bii dañuy taal bu ñu mën ko fay jaru ko parce que mënul nekk. mën nañ ko assainir ci beneen anam exiger leen les soi-disant chroniqueurs ñiy wax lu leen neex di simmi nguur ci lu dul dëgg ak néew xam-xam ak ñàkk qualification. ñu leen dem leen créer di seen ay contenu bopp. et assumer seen responsabilité mais chaîne bi amul droit jël lu dul ay professionnels loolu nguur sañ na ko. mais nit Sen TV valable non loolu du dëgg dañu waxante dëgg rek nag yàlla dëgg dong la bëgg nañu xool beneen méthode bu ñu jaar. mais ñoom itam patron yi bu fekkee bindu jiwuñu ci plateforme bi muy Bougane muy Madiambal muy Maïmouna Ndour Faye muy grand Mamadou Ibra Kane nañu dem bindu ji ci plateforme bi parce que loolu la nguur saxal. loolu mooy benn. beneen bi ci des mooy nguur gi ci boppam seen plateforme bi ñu teg baaxul. waaw baaxul dafa am ay défaillances tey nañu ubbi benn registre ñu xool ñaata nit ñoo dem ci plateforme bi def enregistrement te ñoom gisuñu ko bu légal ba ñu valider ko te ñoom gisuñu ko beneen bi ci des ci gan anam la ñu defee sélection. bi ñuy sélectionné ñi nga xam ni bindu nañu wala binduwuñu est-ce que ci assistance su yeneen organes yi ñu choisir pour ñu assister. triage bi parce que Bamba Kassé bu Synpics. du taxaw mukk ñu ngi Sen TV nekkul ci règle existé wul mu valider loolu monsieur Diagne bu Dakar Actu. du taxaw mukk ñu ni Madiambal Diagne existé wul mu validé loolu kon nañu xool ci gën a anam la ñu trier ni ñu doon sélectionné chaîne yi bu dee ci wàllu rajo Label Média Plus Zik FM bu Casamance Afia FM Liberté Groupe Mourchid Communication Centrale FM Thiès Groupe Communication Alkouma France Média Monde RFI Best FM Sen Radio Groupe Walfadjri E-Media Origine SA Promo Consulting Group Groupe Futur Média Global Média SA RSI Radio ñoom ci seen bopp ñoom gouvernement bi ministère de la communication na xool nombre rajo yi mu valabalal ak nombre fréquence yi mu joxe à Dakar waxuma au Sénégal de à Dakar bu ko xoolee dina xam ni li mu wax noonu logiqueul loolu mooy beneen bi ci des presse en ligne moom dafa gudd yu ñu validé gudd na Dakar Actu La Vie sénégalaise bari nañu mais bu dee rajo communautaire wala nga ñëw ci Web TV One Nation TV SN Casa Média TV Grand Yoff Média Groupe Sans Limite Eco Média TV RTMD yooyu dong la ñu ni ñooy chaîne web beneen bi ci des mooy dañu leen di laaj lan mooy différence chaîne web ak chaîne YouTube du ñu benn de Alioune Sall la technicien informaticien la ingénieur informaticien la xam na bu baax ni TV web bokkul ak TV bu YouTube du ñu benn ndam si yàlla sa Lamine Mbengue mooy bokk na ci njëkk a créer télévision web muy Sénégal TV yàgg na loolu li ma lay wax ni ay 2004 2005 da ko créé woon yal na ko yàlla yërëm lan moo nekk différence diggante télévision web ak télévision YouTube wala même télévision LinkedIn am na ñoo xam foofu donc la ñuy émettre wala télévision Facebook am na ñoo xam foofu donc la ñuy émettre
donc wala ñuy émettre. am na ñoo xamante ni bi seen Instagram donc la ñuy def am na ñoo xamante ni bi Snap donc la ñuy def mais yooyu yëpp foog ñu différencier leen pour nit ñi gën a comprendre dafa am njuumte ci seen sélection yi seen plateforme bi bu baaxul nañ ko xoolaat ñu bëri Sénégal gépp bàyyi mënoo wax Sénégal gépp Dakar Matin Pape Alé Niang ñi mu wax ni ñi mu nga wax ni bokkul Sénégal 7 mu nga wax ni bokkul 2A TV mu nga wax ni bokkul mun tudduguma MMD Média de mais mën nga wax ni te ñooñu ñëpp xoolal ñëpp aw ci plateforme bi bindu man bindu naa keneen bindu na ñëpp bindu mais démb am na sama ay nattangoo yu dem ba ministère de la communication mais ñu gis ni seen bindu affiché wul ci plateforme bi kon am na défaillance ci plateforme bi loolu ci côté gouvernement bi la beneen bi ci des nag mooy dafa am baat bu ñuy jëfandikoo ci politiciens yi ak ci médias yi muy assainir le milieu est-ce que milieu bi dafa tilim non ñiy juger milieu bi ñoo tilim parce que ñoo comparé wul wala ñu def distinction diggante kiy def journalisme carrément ak ki nga xam ni dafa am contenu bu muy exploiter benn canal bu ko YouTube jox ñu koy wax TV duñu benn bien sûr Khalifa tey ñaata chaîne de télévision YouTube la YouTube permettre ñu am canal yoo xam ne suba bu ñu xëyee li xew ci seen daara dong la ñuy wax Oustaz Alioune Sall fu mu nekk Sud FM demal Ali Imran TV nga xool ñaata abonné la am ñoo xam ne lenn intéressé wul ñi ko abonné ak ñu koy xool lu dul continue yi fa Oustaz Alioune Sall ak Oustaz maa ngi fàttali turam subhanallah ki muy àndal Mbacké Sylla nga xam ne continue yi ñuy def dong moom moo leen arrangé continue bu Oustaz Alioune Sall ak continue bu Mbacké Sylla moo leen arrangé ñu dem abonné Ali Imran TV léegi lan ngay considérer chaîne boobu chaîne d'information wala déet xam nga kooku dafa am continue boppam fokk ñu def distinction ci loolu donc dafa bari ay manquement mais manquement yi nag mu nga jóge ca ndey ja mooy gouvernement bi dafa sukkandiku ci code de la presse bi nga xam ne ñi ko tabax dañuy juum parce que dañu daasoon paaka pour rendi ay nit fekk seen bopp lañ doon rendi moo tax ma ni ndaje yi ñu defoon ci nguuru Macky Sall moo baaxul dañu war a def yeneen ndaje bu njëkk dañ doon commencé di contester ay ñaaxariñ loo di contester ñeneen fan yële convention des jeunes reporters lan la ñuy wax ni boo leen demul uti ay chaîne web wala ay chaîne YouTube ñi nga xam ne du ñu ay journalistes daañu salteel milieu bi ubbi ay chaîne te boobaa dootu leen ci am accès ma ni leen juum ngeen parce que YouTube liggéeyalul journaliste YouTube continue lay liggéeyal kon yi man Mansour Diop journaliste bu fekkee dama bëgg fecckat bi li mu am ci ay vues mu am ko parce que maa ngi am problème su ma bëggee li muy am ci ay commentaires ma am ko parce que maa ngi am problème parce que maa ngi génn kon ci cadre bi nga xam ne moo ma tënk parce que journaliste boo te cherche ay abonnés boo te cherche ay vues mais xam nga kat moo fi indi loolu patron de presse yi amoon ay rajo ki télé ñoo jëloon sondage def ko ci xelu nit ñi rajo ban la ñuy gën a déglu rajo ban la ñuy gën a déglu tey lépp feeñ na tey ñoom ñu jàppoon ne ñoom la ñuy gën a déglu pourtant seen ay programme dañu ko digitaliser ñoom ñëpp am chaîne YouTube ñoom ñëpp am chaîne Facebook nañu xool seen ay vues xool vues yi ñi nga xam ne chaîne YouTube donc lañu am ci la ñuy daal di weddee seen bopp xam ne li ñi doon wax ne ñoo leen di déglu ñëpp dégluwuñu leen ñi doon wax ne ñoo leen di seetaan ñëpp seetaanuñu leen donc responsable bi yëpp man mos naa ko wax benn jour Sen TV ma ni leen man du ma nekk journaliste ma am ñu embauché ma sama contrat benn rajo nekk ci bu ma war a liggéeyee ñu may liggéeyloo télé aw ma salaire di ma liggéeyloo télé bu tudd plateforme bu tudd YouTube kenn fayuma ko di ma liggéeyloo plateforme bu tudd Facebook te kenn fayuma ko te mënuñu maa protéger ci saaga yi may saaga bugguma ko ma saaga léegi nag man sama contrat rajo moo ci nekk nga liggéeyloo ma télé liggéeyloo ma YouTube liggéeyloo ma Facebook te mënoo ma protéger bu ñu may saaga wala sax xëy na bu fekkee kër gi ma nekk am na obédience politique ñi may saaga xëy na ay militant wu boroom kër gi lay doon man mënatuma loolu bi ma ko waxee sama DRH daf ma war ni ma li nga wax njuumte la mën ko du benn njuumte parce que ci kanam tuuti
ay chaîne ñu ubbi nga xam ne YouTube dong la ñuy doon di embaucher ay nit di leen fay kon loolu métier la. ay chaîne ñu ubbi yu nekk Facebook dong di def marketing boo xam boo fay liggéeyee da ngay am xaalis. si parce que c'est outil de business la bu tey ay nit dañu fay émettre mu nekk seen plateforme pour ñu def seen ay business. de même que TikTok ñaata ay jaaykat yu nekk TikTok ñu am ay abonnés yu ëpp fuuf abonnés yi télévision yi am ci TikTok wala animateur télévision yi wala animateur rajo yi ci simple benn jaaykat bu toog dong ci saalam di jaay mooy ëpp ay abonnés fuuf di def ay live. parce que foofu la média digital toll man de li am bettu moom parce que alerté woon naa. léegi nag état bi na dellu gannaaw ministre bi dafa daanu de non dafa daanu ñi mu wax ne règle ñu règlement dañu règle yi dëggantaan parce que kenn xëyu ci tàkk te amoo fréquence kenn xëyu ci tàkk te amoo droit d'émettre à plus forte raison dañoo génn. ci analogie dugg ci numérique. numérique TNT boobu gouvernement moo koy contrôler mooy joxe fréquence bii man tey bu ñu ma joxoon fréquence tey ñu ngi ci lan 9h05 balaa 10h ma dugg TNT xam nga kon yomb na. dugg TNT yomb na mais amu autorisation dugg TNT kon ñun ñoo dugg TNT ñii am autorisation dugg TNT mais mënoo jox nit ki muy émettre analogie di émettre TNT di émettre canal. te saa bu la neexee comme nguuru Macky Sall da doon xëy ñu coupé leen Walfadjri ñu coupé Walfadjri. Moussa Bocar Thiam coupé na fi Walfadjri. Babacar Diagne coupé na fi Sen TV ay yoon lan moo tax mu coupé ko parce que dafa am ay moyens pour mën ko coupé. ministre bi dafa daanu li mu wax ni ñëwuñu pour di xeex parce que mënoo miim te duggagoo ci làmb ji yow kay defal évaluation nga présenter sa bilan mais mënoo ñëw di miim nit ñëwuñu pour tëj kenn ñëwuñu pour. def règlement de compte ak kenn. mais saf na ci sàpp parce que boo taxawee nga ne may mën a nduur mi am mi nga jox fréquence TNT et permettre ko muy émettre canal nga jox ko buggaat Sénégal fii kenn mënut a wax ni Sen TV ni muy émettre nekkul ci règle je suis désolé. loolu amul mënoo wax ni Zik FM ni muy émettre nekkul ci yoon loolu amul mënoo wax ni Madiambal Diagne quotidien bi nekkul ci yoon loolu amul. mën nañu am problème ak fisc d'accord mais quant à règle normale pour am sañ-sañu exploiter fréquence boo nee nekkuñ ci yoon loolu amul je suis désolé buñ ko lal ci wàllu politique loolu dafay ubbi benn front boo xamante ni du am na fly te comme dañu bëgg apaisement bëgg yi fi dox mun nañu assainir milieu bi ci leneen xam nga nu ñu koy def lu ñu jëlaat yi fi tëmbalaat leen ko comme ni Macky Sall defoon Macky Sall est intelligent. lii dal média yi tey moo leen ko teg te da leen ni woon kaay leen trouver solution. ñoom ñu dem defal seen bopp lii nii xoolal dañ leen owaat ñu leen trouver leen seen bopp solution ñoom dinañu dem xoolal dinañu dem ba génne ci seen biir ñi ñuy tëj ak ñi ñuy dul tëj te yoonu nguur du ci nekk. mais buñ ko tëj mukk ci wàllu xeex. par contre am nañu beneen outil beneen moyen pour dakkal lépp luy ay saaga ak recruter ay dof yu nekk ci organes yi ñuy wax lu leen neex loolu état am na moyen bi pour def ko. loolu état am na moyen pour def ko. mais pas dugg ci benn ghetto boo xamante ni bii soo waaye xamu ba xam ni ci génn wala déet parce que nag nañu waxante dëgg seen plateforme dafa may défaillance yu bëri yu ci am et puis itam war nañu xam nañ la ñuy defee triage wax dëgg yàlla am na yoo xam ne moom xel mënu koo nangu nag nañu waxante dëgg boo xoolee tey quotidiens yi nga xam ne ñoom la ñu wax ni ñoo valable fii Sénégal bàyyi presse écrite. Jeune Afrique Direct News. Vox Populi, Les Échos, L'Info, La Tribune mënut a valable te Zik FM valable. La Tribune mënut a valable te Sen TV valable parce que Zik FM ak Sen TV ñoo jur La Tribune. oui ci suñu kanam nañu ko créé ñun ñëpp ñu àndandoo créé ndoo ko Mame Gor Ngom mii nekk tey ci communication palais de la République nekk fa rédacteur en chef Massamba Mbaye nekk directeur publication bi. La Tribune mënut a baax te loolu baaxul Libération Société éditrice du Monde Sud Quotidien Groupe Walfadjri Yoor Enquête Groupe Futurs Médias c'est-à-dire L'Observateur ak Le Soleil Le Quotidien nekku fa L'Enquête nekku fa kan
Mamadou Wane mënoo wax de journaliste. Qui ose dire que Mamadou Wane de journaliste. wala nga ni Mamadou Wane enquête rek nekkul ci règle pour def métier tasu xibaar ça c'est inimaginable. enquête bi. enquête gis nga ko fii nekkul ci presse écrite bi loolu yoonul maanaam moo tax nag maa ngi leen di ñaan nañu xoolaat yëf yi maa ngi ñaan aussi patron de presse nañu dem bind ci plateforme bi. parce que loolu wàññiwu leen dara à l'espace de 10 minutes plateforme bi lan la lay laaj sa capital sa organe fan la nekk ki ko moom. est-ce que am nga société est-ce que yow mi ko moom bokk nga ci beneen organe de presse boo xam ne actionnaire nga fa sa registre de commerce numéro bi sa numéro passeport. pour am ay identification fan la sa organe nekk pour localisation lan ngay def contenu bi lan la loolu lañ lay laaj nga remplir yëpp après envoyer donc doonu lu jafe ministre bi 3 jours yu mu wax noonu coow doo nga la indi Sénégal c'est pas possible mënul nekk parce que déjà ci 500 et quelques yi mu jot ñu valider 100 et quelques donc logiqueul donc dinañu xoolaat parce que yëg nañu ni am na ay demandes yu nekk ci plateforme bi ñu war leen a xoolaat ñoom jotuñu leen te plateforme demande baa ngi ci biir. MMD Média demande mu ngi ci biir ñun suñu demande dugg na bu yàgg est-ce que gis nañu ko parce que man de bokkuma ci journaliste yi dem ministère pour laaj ba xam gis nañu ko la gisuñu ko mais suñu demande mu ngi ci biir est-ce que àgg na wala àggul yàlla dong moo xam bref sama cas man amul problème parce que man tey bu ñu ma tëjoon tey ma dem ca tool yi def sumay continue amul problème mais dafa am ay ndaw yu nekk Sénégal yoo xam ne xëy na raté nañu ci créer ay contenu yeneen journalisme dong la ñu yaakaar invité ay nit dong ñu ñëw toog di wax la ñu yaakaar ñu liggéey ci wala ñu dem defee ay reportage ñooñu mënoo xëy tëj organe bi ñuy liggéeyee wala benn contenu bu leen société américaine jàpp na la ñu ciy liggéey tudd YouTube après nga xañ leen ko ça aussi c'est un problème loolu c'est un problème Sénégal 7 mënoo wax ni du chaîne bu ñu reconnaître Sénégal bàyyi te gisuma ko fi yeneen ba am na benn chaîne bu tudd lutte beneen bi ci des fokk ñu xool contenu télé yi ak rajo yi tey. su dee Zik FM bi ma nekkoon mais du rajo information rajo thématique la c'est une rajo musicale buy traiter information ñaata rajo ñoo ubbi nekk rajo d'information générale nañu xool loolu léegi rajo yi ñuy wax waaw tey ñu existé fii nii ban rajo moo bind ci ay kayitam une rajo d'information générale bariwuñ télévision yi la même chose. yooyu yëpp dafa mat a ràññee boo tax ma ni la seen jàngat bi dafa des ministre bi na xam ne média du télécommunication du ñu benn média du télécommunication ñoo bokk benn ndey nag mais dañu wuute lu bëree bëri parce que télécommunication mun na dundal benn outil de télécommunication mun na dundal fukki organe de presse c'est-à-dire que organe de presse non milieu communication mën nga ci génne daanaka secteur primaire secondaire tertiaire ci biir communication parce que média daanaka mook secteur primaire ñoo xaw a yem ñi ci gën a sonn di ci gën a liggéey amuñu tus ci gën a liggéey gën ci sonn amuñu tus ñi nga xam ne ñoo créé même organe bi amuñu dara wala ñu koy diriger ñu ciy lekk kon c'est exactement ça tey xale yi nga xam ne dañuy am ay contenu dañuy capturer vidéo Mansour Diop am ci chaîne am 1000 vues xale bi capturer yow sa vidéo defal la benn tag commenté ko titré ko du bokkul ak sax lu nekk sa xel mais kooku ñëw am 20 000 vues loo ci man est-ce que mën nga ko xañ moom li ko YouTube di liggéeyloo est-ce que mën nga ko wax ne ko bu utiliser sama jëmm te yow nga exposer sa jëmm ci bedd bi c'est pas possible dama la ni ñu ko xoolee mën maa défier directeur de l'information dafa daanu gis naa ñu invité ko démb RTS dafa daanu de dañu daanu de dañ ko xoolaat dañu daanu de. sama problème mooy rajo communautaire yi. ñoo xam nga li tënk rajo communautaire. ak li tënk rajo d'information générale. du ñu benn wala rajo thématique du ñu benn parce que rajo communautaire amul sañ-sañu traité politique. ok mun nay traité nag affaire densité.
ba politique duggaale ci biir par exemple ñuy wax wàllu ndox mi ci dëkk bi ñuy wax wàllu marché bu salte ci dëkk bi mu invité ñiy lamantewu invité maire pour mu def benn précision dafay laal tuuti politique mais du rajo politique beneen bi ci des il faut ñu arrêter di wax dañu war a assainir milieu bi mais nañu assainir assemblée nationale d'abord nañu assainir direction yi nga xam ni ñooy lekk xaalisu état ba noppi nañu assainir milieu éducation bi nga xam ne chaque jour ak njombe bi ciy am ñaata nit lañu jàpp fekk duñu ay jàngalekat yu qualifié wala sax amuñu sañ-sañu jàngale ji ñaata corps la ñu créé ci biir enseignement ñaata nit la ñu jàpp